asalaamaaleykum mbokk yi seetaan émission bii di yoonu tool tey nag dañoo ñëwoon si tool jàmbaar goo xam ne Sénégal kenn dootu leen ko présenté ñu doxantu woon ba toolam si émission bii di yoonu tool di xewee si télé bu mag bi di lu xew TV lu xew TV nag ñëw tey si bés bu mag bi seet si benn jàmbaar ñu koy wax Daour Diallo kontaan bu baax si dalal gum ñu dalal tamit ndax yaakaaroon nañ ne sax dugg toolam dina jafe mais nag war nañu ibbeeku gu mat sëkk ñu dugg toolam war a def ak moom émission boo xam ne yaakaar naa Sénégalais yu bëree bëri dinañ ko seetaan ndax nag dañ doon xaar kan mooy Daour Diallo ndax yàgg nañ koy gis si téléphone am muy wax si ginnaaw téléphone am tey nag ñun ñu dem fekk ji ko ba si toolam nar a waxtaan ak moom yaatal ko ñu waxtaan ci bay ak baykat tamit lu baykat bi soxla ak lépp loo xam ne jëm na si wàllu agriculture rawatina si mbayum dër mu nekk. asalaamaaleykum sëng bi Daour ñu ngi lay ziar bu baax. ñu ngi leen di nuyu di kontaan ci émission bi yoonu tool di kontaan ci lu xew TV taxawaay bii ngeen am ci réew mi ba ñëw fekk ma fii ci tool bi depuis bi ma commencé wax ci sama ginnaaw téléphone comme ni nga ko waxee noonu c'est la première fois doomu aadama mbir mi intéressé ko ba mu bàyyi ay yitteem ñëw seen émission bi ngeen tudde yoonu tool firndeel ne ni loolu dëgg la ndax ñëw ngeen fekk ma fii ci tool bi may nuyu waa Sénégal gépp di bëgg ngeen concentré wu ci lu xew TV comme ci mbay lay dox te réew mi demut fenn te mbay ko mën a développé bu ngeen ci concentré yaakaar naa ay résultats dina ci génn. ak du man kenn ndax dama ànd ak sama consultant bi nekk agronome bu mag nekk koo xam ne ñëpp ràññee nañ ko muy Mbaye Camara Mbaye maa ngi lay ziar noo gisee tey ñëw gi ñëw si tool Daour mi. asalaamaaleykum sëñ Amath maa ngi lay ziar bu baax a baax di ziar sunu sang bu tedd bi macha allah accueil bi am na solo trop. parce que yaakaaroon naa ne sax bu ñu ñëwee dina demee ne bi ñëwee macha allah kontaan nañ trop si dalal bi ñu dalal si toolam bi fekk tool bi macha allah naat na lool comme ni mu ko waxee rek dëkk bi moom demul fen te mbay moo koy dundal donc nañ concentré wu si mbay mi góorgóorlu si mbay mi xool li nga xam te ni nit ñi xam te ni ñooy vulgariser wàllu mbay ñu concentré wu si pour mën a développer sunu agriculture. jëf Mbaye Camara xam naa waxtaan wi su gënee yàgg rek di nga ci am kàddu yoo fi sànni. waaw Daour yow dañ la fekk si mbay mi mais si tool lañ xamante yàgg na ay at mosuñuy gisante sax mais émission bii di yoonu tool ñun dañ ne dañuy dem ba si baykat bi waxtaan ak moom mais mën nañuy wax ne suñu xel yow la njëkk a daj dem si tool waxtaan ak yow ndax lu ñu lay gis yëpp si tool lañ lay gis looy waxtaan ci mbay la Daour yow dañuy laajte lan moo la dugal ci mbay ak kañ nga nekk ci mbay mi. ñun mbay daanaka danoo judd fekk suñu wayjur di ko def ndax tool yi abbi wuñ ko luye wuñ ko danoo judd fekk suñu baay bàyyil nu ko fi kon donc ñun ci bay lañu judd ci lañu yaru ci lañu màgg lépp loo xamante ni dañ ko def leneen rek day suñu bëgg-bëgg ñu dem defi ko mais ñun suñu principe lépp bay la te dañ cee war a concentré moo tax ñu nekk ci. waaw man dama dégg si comme damay ñëw si yow damay gëstu si yow dama dégg Daour de chauffeur la woon ana oto ba. waaw doon naa dawal camion du dem Mali ak ay Burkina yooyu di ñëw mais dama xam ne dëjaay bi dafa yàgg te doomu aadama yi comme wératunu te li ñuy lekk daanaka xaaj bi normalatul moo tax ma ne naa obligé toog concentré wu ci réew mi ñu fekk bokk ci ñu koy développé ci mbay mi moo tax ma bàyyi oto yi ñëw toog fii concentré wu ci mbay mi. kon su ma la déggee Daour gëm na ne mbay mi suñ ci concentré wu mën na développé dëkk bi. mbay mi xajul ci réew mi li Sénégal mën a bay ak borom xam-xam yi ak espace bi nu am ak li ñu am ci ay njariñ suñ ko respecté waxuma la développé dëkk bi mais mën na ni jàppale Mali mën na ni jàppale Guinée mais ci kaw état concentré wu ci jàppale Sénégal. boo gisee dëkk yi développé lépp ci affaire mbay képp koo xam ne jënd nga benn grain kaani wala nga jënd grain soble wala nga jënd benn grain gerte doo ci am loola jaaxal doo ci am loola tiit ndax dalee leer ne boo ko defee ci suuf suñ borom dogal mu ñor xam nga fi nga koy jaayee xam nga qualité bi bu fekkee suñ borom dogal na mu bari li nga ciy am bu néeweet li nga ciy am ndax organisé nañ la ko ba boo paree di nga am foo jëm Sénégal nag ñun li suñ problème loo commencé bay ba muy waaj a ñor sa fit wi dootul dal ndax dootoo xam foo jëm ak moom. kon tey dañ la fekk si tool bi macha allah tool bu yaatu la mais tool bi loo ci ëpp loo bay ak ñaata hectare la si xayma. waaw tool bi ci xayma normalement war na mat ay 2 hectares et quelques parce que comme ni ma la ko waxee woon ni ñu ko bayee da ngay jëmbat li jéggi mango yi pour bañ ko gor léegi nag li nga xam ne ñun moom laa ëpp ci lu ma bay lépp soble la li ci des mooy kaani gee te bariwul parce que ñun bu dee suñ côté bi ci soble la ñuy gën a concentré wu ndax nature bi nu am soo fi bëggee bay beneen gàncax il faut nga sonn ci trop te bu ko moyen ni matewul daanaka te soble dafa bëgg loxo kon il faut benn bi dem beneen bi xaar. sëñ Amath suñu naataango bi sànq dafa am lu am solo lu mu wax mu ne boo jëlee grain nga jiw ko mu sax donc bu demee bay bëgg a ñor doo xam fooy noo koy def doo xam foo koy jaayee ñun ñu ñëw si toolam fekk tool bi yëpp nekk soble donc ma koy laaj rek ba xam par exemple moom est-ce que par exemple xam na fi mu war a jëm après bu récolté wala ban bu récolté si ban marché la war a dugg pour jaay soble. xam nga loolu ba tey jii moo tënk ñu bëree bëri parce que fi ne nii li coow li bëri nga ñëw fekk soble bi xam nga yow boo soxla woon soble bi xam nga fi nga koy fekk mais man mi bay soble bi fi ne nii bu ñoree xaw ma fan laa jëm ak moom
parce que marché yi amul garantie boo xam ne mën nga fa teg sa soble parce que boo fa tegee sa soble jaaykat yi dem ñibbi muural la ko mbaam mën na fa fekk yàq ko soit que wala bu fekkee dafa tombeek yàlla ji di taw ndox mi da koy yàq kon li ngay obligé ñun fi ne mënuñu dem marché ndax amuñu marché yu ñu ko denc ci tool bi leen koy obligé teg ko fi di xaar prix yi muy xaw a wàññi ko ndànk-ndànk ba nga mën a am ku ko bëgg ñëw fi jënd ko. daanaka njaay mi kon ba tey yéen a ngi ciy am problème. li ngay daj ba am jiwu soble te jiwu soble ni mu seere te mënoo koo am nga góorgóorlu ba am courant boo bayee nga góorgóorlu ba am ndox coono yooyu yëpp boo ko dajalee jaay soble bi moo ko gën a jafe. jaay soble bi moo ko gën a jafe mais nag mos naa gis nga gas kàmb gu rëy di fi suuli soble loolu ban année la woon Daouda. 2020 la woon 2020 2021 jàpp 2022 bi diggante boobu soble dafee wàcc trop même daaw loolu dinaa ci taxaw parce que ñu bari ñu ngi doon am na ñu ma doon demandé naa ma jàll lu tax bi soble neexee génnew nga wax ci daaw soble neex gi mu neex musiba la ci baykat bi musiba la ci ko koy consommé parce que booba képp koo xam ne sa tool war ngaa mën a ñoral junniy saaku daanaka 200 saak nga am wala 300 saak soble dafa gàntu total ci àll bi daaw ñu ci bari amuñu ko looloo tax prix bi demoon foofu. kon léegi ban système la ñu war a def tamit si soble bi surtout yow Daouda boo xam ne baykat bi suy bayee fitam dootul tëf-tëfi si jaay ko. jéego yi kenn donc moon ci mën a dimbali muy président de la république yi nga xam moo yor réew mi parce que république buñ ko waxee rek ñi nga jiite ñëpp saw askan lanu muy ko ànd ak yow muy ko àndut ak yow da ngay xool li nga xam mooy développé réew mi nga teg sa tànk xam ne lii bu ko baykat yi defee daanu ci am dara su fekkente ne bi lii baykat yi dëgmal nañ ko te amulu leen njariñ nga teer leen a freiné ni leen fii bu leen fi dem boo gisee sénégalais yi nekk ci ay jaaxle maanaam da ngay góorgóorlu ba toj tool bi état moo la waroon a couvrir ba nga mën a am aw jiwu mën a am engrais bu yomb ba nga xam sa conscience dina tranquille ba booy liggéey sa gàncax saw fit dina dal mais moment bi ñu toll ko borom tool boo ci demoon fitam dalatul ndax ñenn ñi lay bi fi ñëw fan yi dafa xaw a saboté soble yi léegi bu fekkee amul loo ko mën a dimbali ko daanaka da ngay nekkat ay jafe-jafe yoo xam ni maanaam mbay mi daal lépp ay jafe-jafe la te état da cee desee dugal loxoom daal. waaw comme yéen ñuy bay soble si tamit est-ce que amul partenaires yi ñëw des fois di leen wax ne dañoo bëgg a liggéey yéen su soble si ñoree ngeen jaay ñu ko si prix tel da ngeen di gis lool wala loolu da ngeen koy gis te du leen arrangé. waaw fii nag yenn saa yi am na partenaires yoo xam ay espagnol la ñoom soble bu weex la ñuy ëpp lu ñuy jënd soble bu weex moom saa bu fi ñoree ñoom dinañ ko jënd balaa yeneen soble yi bu xong bee ñor bu dul ñooñu daal gisaguma fi yeneen partenaires yoo xam ni dañuy ñëw ci àll bi di demander baykat yi naan leen ndax bëgg ngeen partenaire wala déet yow daal yaay mën a def say pexe pour fexe noo mën a jaay sa soble mais amuñu ci daal kenn koo xam moo ni ci teg loxo daal diñ ci dimbali. waaw dégg naa la amu leen ku teg loxo si wàllu njënd meeg njaay mi boo xam ne dina tax seen jaaxle ngeen mën koy mu mën a denc yéen mu doon lu yéeme nag xam naa mbay loolu dina ko jaaxal trop ndax si marché bi la nekk baykat la agronome la xam-xam si loolu la màcc. damay ñëw toujours rek si njënd meeg njaay mi parce que des fois soble day inondé si marché bi ba prix bi du demee noonu donc ñun bi ñu ñëwee nag xool nañ tool bi gis nañ ne lépp soble la. donc ma ko doon laaj rek comme tey jii nii est-ce que par exemple moom am na plan B pour au cas où par exemple tey marché bu inondé soble prix bi wàcc ban stratégie mu lay mettre en place pour mu am beneen culture boo xam te ni dina couvrir pertement yu am ci soble bi. waaw loolu da ngay jëlaat beneen risque rek parce que boo góorgóorloo ba soble bi ñor marché bi saturé tous les côtés te amoo kenn ku la tegloo pour jàppale la ci da ngay amaat benn risque booy jëlaat ni da ngay jéem a def deuxième campagne ni da ngay def suppame wala dara pour mu mën la soutenir perte yi nga am ci soble bi suppame bi mën la ci dimbali mais bu suñu borom dogalee ndox mi bari tamit ba suppame bi ni nga ko bëgg amewoo ko ni daanaka day doon double pertement boo xam ne doo am plan B doo am plan A. ndax yéen par exemple tey jii nii boo leen di bay da ngeen di bay en fonction du marché wala da ngeen di bay juste en fonction par exemple tey jii nii soble day dox comme li xewoon daaw si ngeen di basé wu pour bay wala naka ngeen di bayee donc ndax da ngeen xool marché bi ba pare door a bay wala. non ñun bu ñuy bay duñ xool marché bi comme duñ ne daaw soble neex na rek dinaa yokk parce que saa boo nee daaw soble neex na ren dinaa yokk bu ko fukki nit defee kon yaakaar naa ne neexaay boobu dootul mën a am mais ñun ku ci ne da ngay concentré wu ci li nga xam ne moom nga mën a bay te obligatoire heure bii ñu nekk saison bii nii suñ côté bi soble képp daanaka moo fi mën a dox te moom nga mën a bay itam bu fekkee yàlla dogal mu ñor bu nga dajale ko jaay di nga mën a fay bor yi nga am régler ci say saw sewaan mais boo ko jaayul moom day daal di gën a compliqué. damay laaj daaw rek tool bi su weesee soble lan moo fi ñorat. waaw tool bi bu weesoo soble mangu jiile tiim fi lay ñoraat bi kenn goru ko dañ ko fi bàyyi ñaareel bi dañ fi bay mboq dañ fi bay kaani pavron di fi bay kaani bu sew di bay suppame. mais est-ce que da ngeen koy bayee comme ni ngeen di bayee soble si ma gis àll bi yëpp naat ay hectares lépp di soble. non duñ ko bayee noonu parce que nawet bi ak noor bi bokkuñu parce que nawet bi ndox mi moo tax boo encaissé lii nga bayoon soble lépp nga bëgg koo bay beneen gàncax bu yàlla ji tawee suba taw ngoon tegale ko ñetti fan te bàyyiwul sab tool day booy te dootoo ko mën a liggéey. mais daaw réew ñu bëri suñ la gisee dañuy bëgg a xam daaw si ban anam lay liggéey ndax nag luñ la mos a gis rek man mosuma gis nga def vidéo sax ne si kër si àll rek ngay nekk
muy wane ne yow li nga nekk da nga ciy fier de trop mais dañu bëgg a xam Daouda tool yi muy liggéey ban anam lay liggéey daa yor forage bu mag Daour mini forage la yor teen la yor daa yor moto pompam wala Daour ban anam ngay liggéey yow fii nii. waaw tool bi nga duggee fi ne fekk nga fi ñaari teen bii nga jëkk a gis nii dañ ko def ñaari forêt dañ ko gas ba mu am 20 et quelques mètres ñu forêt si taux boo xam ne 12 mètres la mu doon normalement ay 35 mètres kooku daanaka day doon ay mini forage ci yooyu la ñuy roosee ñaareel bi doomu aadama bu ne la nga yëngatu doo ci am kersa àll bii nga xam ci la ñu judd ci la ñu màgg lii suñu fierté mooy ñu nekk ci ba nit ñi xam ne ñii ci àll ba leen dëkk ba boo nu daje woon ak yow sax nga ni ñiin ci àll ba ngeen dëkk dañ ciy kontaan waaye duñ ci am dara lu naqari da nga dajeeg nit Ndakaaru sax ni ko yow àll ba nga dëkk mu di ci siisu te fekk na daanaka dañ koo tàgg xasuñu ko te loolu nag la ñuy bañ mu dal nu quoi. kon daal su ma la déggee yow Daour daa mel ni da nga jàpp ne tool bi sa fierté la ne si tool bi wane sa image da ngay jàpp ne da lay gën a yëkkati mais du la gën a tuutal loolu moom dama koy sentir si yow bu baax a baax Sénégal yu bëri tamit naw la si loolu ba soo demee si sa passe ñu bëree bëri dañ lay suivre te si tool yi kese lañ lay suivre mais yow ndaw yi ak mbay mi lan nga leen di wax pour ndaw mu bëgg a dugg si mbay mi ban jukka la war a yor nan ban comportement ak ban jaar-jaar fan la war a jaar ngir loolu sotti. waaw mbay moom na la leer ni moo ko kuy yar ay xar ñooy am comportement bi mu laajte mooy da ngay am yërmande ndax gàncax gi il faut nga am ci moom yërmande comme li mala bi di laaj mook doomu aadama daanaka ñoo bokk te gàncax gi moom itam day sukkandiku ci nature bi moom daanaka bu dee lu mel ni soble ci climat ci lay ñor bu tàngee jër bu dee soble mag mën naa ñor bu yàlla ji seddee day màgg te dina mën a rafet su mbooyaa itam suñ borom mën naa dogal moo am ay insectes di ci commencé dugg léegi nag yooyu yëpp doomu aadama bu ne noonu nga boo tàngee li ngay liggéey mën naa bañ a baax yaa ngi dégg mais boo doonee nit ku sedd am dal am yar ami teggin daanaka boo gisee loo xam yàqu na ci tool bi sax di nga mën a concentré defal ko ci conscience tranquille léegi nag ndaw ñi li ma leen di xelal mooy nit ku ne amul lu dul am réewam du ma ni kenn nag bul def dara ndax doomu aadama la muy dund ba tax koy jëngu moom moo ko xam mooy nan respecté àll bi te respecté réew mi nga xam mën nu ko séddoo te ñun itam mën noo daw di ko fi bàyyi ñu concentré wu ci àll bi ku ci ne métier ma nga nekk nga respecté ko bu ñun ñëpp dajee daanu mën a jëriñante te kenn du lor kenn dinañ mën a jëriñante te kenn du lor kenn mbay noo ko déggee si bi ngay door a commencé da nga wax ne si chauffeur camion la woon doon dem Mali di dem ak ñëw mu bàyyi lépp ñëw si mbay mi donc damay jàpp par foofu rek ne bi muy door a commencé métti woon na lool et que ndaw yi tamit dañoo ragal lu métti donc dañoo ragal lu métti donc moo tax par exemple tey exemple bi tamit mu am solo trop ndax moom fi mu commencé métti na lool te tey macha allah donc ñu ngi ñaan yàlla mu gën a yokk donc mu ngi ñaan yàlla mu gën a yokk macha allah donc foofu tamit ndaw yi tamit bi ngay commencé tamit yan difficulté nga gën a rencontré si tool bi ndax tool bi nii la meloon wala ni mu mel ni tey yow yaa ko fi indi. waaw tool bi fi ñëw foore la woon rek comme fële si ginnaaw ni mel noonu la meloon garab yi bari fii mais lépp loo man di doon ci àdduna boo ko bëggee boo jàppee ni da ngay commencement yomb rek na la leen sax mujj mën naa doon ay jafe-jafe parce que doo ci mën a concentré wu ni nga ko bëggee mais boo fekkee mu métti nga àngu ko góorgóorlu bis buy nooy rek incha allah rabbi yàlla mën naa dogal di nga xam ni nga koy maintien di nga xam ni nga koy dunde mais lépp loo commencé ci lu neex na la leen aw naqar man mi ngi lay yor te xamoo kañ lay egsi mais bu méttee nii rek ñun jàpp na ni fi ne métti yi ñu doon romb yaakaar naa day gën a wàññi ko waaye jàpp ma ni dina yokkati. Daour suñ ñëwee fekk tool bi tamit lépp naat rafet suñ xel day dem si Daour fan la jàngee mbay mi daa def formation est-ce que da ngaa jàng ba nekk universitaire door a dugg si mbay Daouda yow pour yow mbay mi da nga koo jàng si jànginu sama baay doon bay ma commencé bay te gëm ko wala nag da ngaa dugg si école formation yi ak sa njàng dafa sori si wàllu mbay ba nga nekk agronome ba xam ne tey lu may waxee gàncax gi lu mu soxla maanaam gàncax gi nuñ ko war a traité produit yi ñu fi war a def yëpp nga xam ko Daouda lan moo indi loolu si sa bopp. waaw xam nga mbay comme ni ma la ko doon waxee rek suuf moom daanaka benn bonu ci bu mu ci mën a doon da nga koy jox li mu bëgg rek moom mu jox la li nga bëgg njàng ci mbay mën na am mën na bañ a am mais boo juddoo fekk say waajur di bay ak jamono bi ni mu commencé di doxee ñun suñu paa yi dañ daan gasub teen di dugg di tàng ndox di génne ba yàgg yàlla dogal ñuy laxu ba yàgg yàlla dogal ñu def ay pëli di takk ay baak taxaw ci teen bi di ko jukki ba yàgg ñoom ay machine kon léegi mu ne ba am courant di def ay goutte à goutte système bi nga xam ni moom la goutte à goutte di doxee yooyu tamit daanaka xel moo koy indi doomu aadama lu mu mën di doon fi ne adduna bi tëjootul lépp lu waay bëgg a xam mën nga toog ci sa tool si bitoo nga xam ko mais génn woon dem jàng ko fenn lépp fii leenu fekk ñu di ko fi pratiquer itam. kon daal yàgg bawul dara mën naa koy wax ndax si yàgg si tool bi mooy tax nga dem ba xam ne nit dina jàng sa ñëw pour nga former waat ko ndax nag tool bi ku ko gis tamit xam ne boromam liggéey na ko te maîtrise na lu muy def mais tey Daour dañuy gis lu bëree bëri si dëkk bi da ngay gis ndaw lu yor 500 000 am bëgg a dugg ci mbay mais du ñime wala mu jël ko duggee ko jëlee ko gaal dam bitim réew
mën naa dem àgg mën naa ñàkk àgg mais yow est-ce que gëm nga ne mbay mi mën nañ fii sukkandiku ba mën a dund si anam gu ñu bëggee ak ndaw lu yor exemple 500000 soo leen ko conseillé 500000 yooyu mën na débuter pour dugg si mbay wala nag tuuti na dem wutewaat beneen fond. non 500000 mënul tuuti ci mbay ndax ça dépend ci nisir bi nga amee bu fekkee téeméeri junni nga yor am espace boo xam yaa ko moomal sa bopp suñ borom dogal mu am ndox wala yooyu kooku 500000 du problème yaay xool loo bëgg a commencé nga xam ne lii bu fekkente ne bi jël nga ko di nga ko mën a bay sa 500000 dina ko mën a ñoral mi ngi mel ne nga dugal bandu ginaar nga ni 40 ginaar ngay dugal ñu ne la 100000 francs moo koy ñoral kon yow da ngay jël ñaari pot ñu ne la 300000 la koy ñoral nga denc sa 200000 denc ko bu loolu ñoree boo ëllëgee di nga mën a évaluer ba mën a bay mbayu million. kon su ma la déggee Daour loo am rek mën nga koy commencé si mbay mais na tombeek looy def na yem ak li nga attan si sa doole mais yaa ngi conseillé ndaw yi kon ñu dugg si mbay mi. waaw réew mi fi ne nii mënuñu jàpp ci leneen lu dul bay ndax Sénégal daanaka njàng mi moo fi nekk te respect bi ñu ko war a jox daanaka joxuñu ko rond-point boo dem ka fa ne danaa la am naa bac S ñi naa la am naa bac 3 ñi naa am naa bac plus te léegi ci lu muy mujjee ñii di jaay ay ndox ak def ay menebar léegi buñ concentré woo ci mbay mi bu soobee suñu borom yàlla dogal ñu mën nu couvrir jàppale ñu ci mbay bay suñu jafe-jafe yëpp ñu safaral nu ko ki nekk ci mbay mi ak ki nga xam ne day jàng siifur la gëm métier yëpp dina mën a dox ndax boobaa benn côté du tëju. yow Daour comme yàgg nga ci mbay mi mais yow tey soo loon ma nettali loo xam ne laajuma la ko loo xam ne sa jaar-jaar la ba tey fi nga toll si wàllu mbay nga nettali ma tuuti si sa histoire lan lay doon ci mbay mi ba xam ne dina yaakaar loolu ndaw gu bëgg a dugg si mbay xam ne doonte su métti si tàmbali bi mën nga fiy góorgóorlu ndax ëllëg mën na ñëw changement am. waaw xam nga doomu aadama bët dafa yaakaarlu te li mu gis rek lay ñemee te képp ku jógee ci tool bi te miinu ma mu toll fële ñun la côté bale ci kaw Daour ko bay moo bay côté bale ci kaw da ngay jàpp ni Daour Diallo mi li mu yor ci milliard du jeex mais doomu aadama bu ne li nga mën a am ci àdduna muy li la doy ak li la doyul liy sab-sag mooy luy dox ñu xam ne lii yaa koy doxal ci sa wërsëg loolu daanaka rek gondi na ku ne waaw xam nga Sénégal moom li fi di jaar-jaar yu métti dafa bari daanaka boo ko bëggee topp di ko lim day daal di indi yeneen complication mais li ma xam ba xam daal mooy àdduna neexul te ku fi jàpp ni ci neexaange ci ngay dëkk yaa ngi ci erreur métti métti nag du ñàkk ci doomu aadama waaye itam du sax ci nit itam lu mu mën di doon ñun am na ay conséquences yoo xam ne dañ ciy jaar moo xam ne dañuy métti mais après da ngay bàyyi mu sedd nga góorgóorlu dëgmal ci kanam rek parce que lépp loo am ni da nga ko bëgg nga am ci yéene li nga xam ni moo la naqari te jàpp nga ni moo lay tardeel da nga koy bàyyi ci ginnaaw rek te dëgmal fa nga bëgg a àgg waaw bi may dugg ci tool bi nag booba yoruma woon xaalis bu bari comme ni ma la ko waxee woon dama yoroon tuuti rek ñëw commencé fekk booba dëkk bi may bàyyi oto bi di bay si booba gars yi am nañ courant tool bi ma fi ñëw fekk naa moom courant dama dem ci ñi nga xam ne ñooy secteur bi yor wàllu courant ma wax ci ak ñoom ñu nangul ma ko ma daal di gas sama teen commencé bay li nga xam ni moom laa mën a bay supame laa fi jëkk a def yàlla suñu borom dogal ci nawet bi mu jàll fukki poti soble laa fi jëkk a commencé muy soble bu ñuy wax dayo ak soble bu ñuy wax takkaay ren normalement bu fekkente ni dama am nag yu ma jëndaale bi ma jëmbatee pare mais yi ma jëndoon naa 25 poti soble yoo xam maa ko jënd bokkut ak yeneen jëmbat yi nga xam ne jëndaat naa ko. mbay soo jàngatee waxu Daouda lan nga ci yokk. waaw njàngat bu am solo laa si jàngat parce que moom ni mu nekkee woon chauffeur camion ñëw amoon as tuut boo xoolee jeunes yu bëri am nañ as tuut mais nangu ñoo démarrer nangu ñoo par exemple nangu ñoo tàmbali parce que dañuy ragal lu metti comme ni nga ko waxee rek boo ragalee lu metti rek fekkee da ngaa bëgg lu neex rek boo commencé rek lu metti mu ngi lay xaarte su boobaa lay gën a garaaw donc nga tàmbalee lu metti jeexante gi mu neex loolu moo ëpp solo parce que fukki poti soble ren ji macha allah mu def 25 pot ak ay njëmbataat yu mu jëmbat yoo xamante ni am bu ñu ko doon xayma peut-être que àgg war naa mat ay fukki pot ak yooyu donc mu nekk loo xamante ni dafa am solo trop parce que ndaw da nga war a wàññi da nga war a commencé benn di yéeg ñaar di yéeg ñett ba keroog nga yegg fukk wala téeméer te moom noonu la def dafa compter benn ba tey mu yegg si fii nii ñu ñaan yàlla tamit wàññi bi mu continuer di wàññi ba dem ba commencé di couvrir ay hectares yu gën a bëri yii nii. waaw jërëjëf Mbaye kontaan naa si intervention bi Daouda comme niñ ko waxee rek tool bi rafet na macha allah gis nañ fi mango gis nañ fi lépp ak soble si mais tey nu mu lay def nga gis émission boo xam ne dañ ne dañoo bëgg nag di dem si baykat yi di waxtaan ak ñooñ ñu ñuy wax problème mu mbay mi mais tamit solution bi ba xam ne képp koo xam ne da nga am loo bëgg a yëkkati mu jëm si wàllu mbay di nga am foo ko waxee ndax nag damay faral di wax mbay mi ku ko dundal na la kon nag war nañu mën a jox baat baykat bi ba lu muy bëgg a wax mu wax ko si anam gu nga ko bëgg a waxee moo xam lu muy wax noonu la moo xam lu muy wax du noonu mais na wax si nu muy waxee keneen wax leneen su yàggee ñu jël solution noo jàngatee tey émission bi di yoonu tool ak télé bu mag bi di lu xew TV
ñëw première émission yu mu njëkk a def ne da koy jëmale si wàllu mbay ndax gis na ne mbay dara ëpp ko doole. waaw émission bi di yoonu tool télé bu mag bi di lu xew TV dañ ciy sant suñu borom comme ni ma la ko waxoon ci njëlbeen ni la c'est la première fois nit ñëw sama tool bi di ma laaj li ma fi bëgg ak nu ma ko commencé ak nu mu demee yaakaar naa bu ñuy wër développement nag seen émission bi rek daanaka doy na muy émission yoonu tool leen maanaam yi sénégalais yëpp dañu war a concentré wu dem ci émission bi di leen seetaan yoonu tool di leen seetaan boole ko di leen teewlu parce que lii ngeen nekk bu fekkente ni bii ñun sama vidéo fu mënul joti yaakaar naa seen vidéo mën na ko romb ba ñooñu jot ci ñu xam ne am na ndaw ñu engagé wu jël seen alal jël seen i déem ak seen i Dakar tudde ko benn émission boo xam yoonu tool la pour bëgg doomu aadama yëpp nekk ci concentré wu ci réew mi concentré wu ci mbay mi ñu mën a xam ni mbay mi boo amee lu la naqari wala nga bëgg foo ko jooyee tëwatoo émission bii ñuy wax yoonu tool mi ngi fi te boo leen contacté ci kàttanu suñu borom dinañ la teewal dinañ la déglu nga wax say naqar ñu jàllale la ko fa mu mën a jote waaw jërëjëf Daouda xam naa dañu ñëw si kàddu gu mujj gi rek daanaka tàggatoo nga mais man damay wax ne tàggatoo gi Daouda dama forcé ma wax la Daouda looy tàggatoo ak Mbaye looy tàggatoo suñu paree tëj suñu émission di leen wax ne premier numéro ak Daour mais du fi yem est-ce que du ma ne di dafa si émission ak si koor gi ak Daouda sax kooru Daouda. ndax jam ñaajo fii si base bi nekk ak fii sorewul su boobaa dañuy yokk possibilité yi rek jéem a jaayante def ko incha allahu rabbi waaw def kooru Daour man na xaj na fi de bopp bi lu ne ngi ci de waaw bopp bi tabarkalla. waaw looy tàggatoo nag léegi. waaw bon li may tàggatoo di leen ñaanal di ñaan suñu borom defal leen jàmm ba ni ngeen ñëwee fii tey indi fi benn oto bu ngeen soxlaate suñu borom may leen ngeen am caravane ñi ciy liggéey ñëpp gis seen bopp yàlla wattu leen sàmm seen njaboot réew mu doy waar nag lan nekk surtout ku yëngutu ci wàllu média tey jéem a engagé wu te jëggal boppam fas yéene yor média boo xam dañ koy couvrir seen bopp te réew mi fi mu nekk ku ne xam na ko ki bëgg nga dem mi ngi fi ki bëggul nga dem mi ngi fi te loo tàmbali day am ñoo xam ne danaa bu soobee suñu borom du dem au lieu que nu yem ci du jëm ci kese mais dañ ciy doxee yéene ak bëgg nga bañ a dem yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a dem yéen ciy def yittee xool yoon wi nga xam ni su ngeen ci jaaree di ngeen dem maa ngi ñaan nag suñu borom may leen lu kawe seen jot bàyyi France 24 ñëw fi di leen laaj naka ngeen commencé ak naka ngeen doxale ba ëgg si fii ci kàttanu borom bi jaajëf Daour mais Mbaye nga tàggatoo rek. sëñ Daour wax na lépp donc incha allah peut-être que dañuy def émission def kooru Daouda si tool yi xam naa loolu moom dina neex baykat yi lool en tout cas di remercier bépp baykat bi nga xamante ne mu ngi seetaan wala bépp baykat boo xamante ne intéressé wu na également si émission bi di yoonu tool parce que bay moo ko tax a jóg comme ni nga koy faral di waxee rek bay moom ku ko dundul rek dundal na la donc nañ góorgóorlu rek jàpp si mbay mi te xam ne mbay mooy suqali réew buñ jàppee leneen lu dul mbay tamit suñu réew du suqali donc nañ góorgóorlu jeunesse bi tamit nañ impliqué wu si mbay mi góorgóorlu si mbay mi taxawu mbay mi tamit su boobaa tamit problème yu bëri dina mën a dina mën a résoudre incha allah. jërëjëf Daour jërëjëf Mbaye Camara di kontaan bu baax si sax lii ma gañe dama naan kañot la ndax mosuma xam ne Daour kenn mos a ñëw toolam daf foo interview bu mel nii kon nag lu xew TV su fi ñëwee ànd ak seen équipe si émission bii di yoonu tool daf interview ak Daouda dañ koy sante yàlla di ñaan yal na émission bi dem ba képp ku soxlaati wax si mbay ñëw si émission bi ngir Sénégal mën a dégg sa kàddu mais nag bul hésité yow mu bëgg a télé bi invité la soo ma contacté dinaa la invité ndax nag képp kuy baykat am nga fi baat baykat bi dootul bëgg a wax te dootul am fu mu waxee loolu moo tax ñu indi émission bi di yoonu tool di sàkku ñaan si yéen ñëpp Daour si TikTok dañ njëkk a xamante man ma nekk mbayum Saalum mu may laaj gerte gi moom mu nekk si mbayum dër mi ma koy laaj soble si ba tey ñu tesee di def émission di fi sant yàlla di wax ne jaa ngeen jëf kontaan naa si képp kuy seetaan yoonu tool